ñi man am na ñaar yoo xam ne dama ko gis ci semaine bi mu ñor ma te ci gox bi la nekk bi ci njëkk mooy mbëbës beneen bi ci topp mooy lamp yi ma commencé gis yi parce que insécurité bi léegi ni mu mel ci dëkk bi dafa jéggi dayo agression bi dafa yokk càcc gi dafa yokk sàngara seeg yàmbaa ji kenn xamul nu mu toll te saay-saay yooyu ci lëndëm la ñuy dox gis naa nag ay potu lamp yi jaar ci mbedd yi leer lool parce que sécurité bu njëkk mooy lumière saay-saay buggul leer moom nay lëndëm rek parce que ci lëndëm lay dox moo tax yal na leen yàlla kàttanal ba lamp yi ñu commencé dugal ne lépp yegg yàlla bu projet bi échec yàlla bu mu am benn gàllankoor fi ci des mooy mbëbës na ci waa Malika taxaw semaine bii ku yeewu fajar ku nekk bu dee asthmatique nga wala am nga bronchite daanaka mbëbës moo la ko teg kenn mënatul noyyi fii mbëbës daf fi war a jóge yan pexe lañu war a def mu jóge fi nañ ci taxaw na maire bi jóg taxaw ànd ak ay alliés wam amul opposant amul pouvoir nag parce que ñëpp koy dund lu métti la ku fi judd rek feebar nga xale yu ndaw dañuy judd rek am bronchite ñuy judd rek am asthme parce que mbalit mënul dëkk ci biir nit mënul nekk lii ay vers 1960 yooyu mënoon na nekk parce que xëy na fii àll la woon mais léegi toni mbalit ñu di ko noyyi mbalit mi di dugg bay am at ci ndox mi ñu di ko naanaat mais loolu dafa grave fii li ñuy dund kenn xamul moo tax du ñu ànd ak wér-gu-yaram gis nga loolu nag foog askan wi jël ci matukaay yu mat sëkk loolu du problème mu pouvoir ak opposition dëkk bi ñëpp koy dund ñoo waroon a jóg ne dindi leen nu ko na fi jógee fan lañ ko war a yóbbu xaw ma waaye mbalit daal war nañ ko fexe ba mun ko buñ ko mënul yóbbu fu sori dëkkuwaayu nit ñu fexe ba transformer ko amoon na fi projet bu mel noonu boo xam ne dañu naroon a transformer mbëbës ba muy mën a génne courant wala leneen te loolu moo gën a efficace sax loolu fa la àddina toll parce que tuuri mbalit dafay jeex nag foo ko sotti nit ñi daañu fa dëkk mais war nañu fexe ba uti ay moyens ak i jumtukaay ak i projet yoo xam ne mbalit ñuy dootuñu ko tund na ci mairie yi taxaw kenn jiituwu leen ci rawatina mairie Malika yitteen bi gënoon a rëy ci àddina mooy mu fexee dajale ñi mu àndal ñëpp soxlawul nga nekk ci pouvoir mbaa ci opposition fexe convaincre imam yeeg délégué de quartier yi képp ku nekk jullit nit bàlleen ma nit rek nit ci dëkk bi ñu woola nga ñëw taxaw ñu ñaxtu ko ne mbëbës na fi jóge te daf fi war a jóge loolu farata pire la waaw su ko defee seen liggéey xamuñu lépp waaye loolu lu ko ci gën a nekk farata amul